chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim wa ba'da assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen bala xaq di leen baal ñaan yàlla boole baal ñu yital ci néew bi ziar nag daara al ibadatu wal xidma jëwriñ ji sunu baay xaadim ak sa baay Sëñ Xaban Jóob ak képp koo xam ne mu ngi ci barab bi ci barab xam-xamu ci islam wala ci wàllu docteur ak nit ñu baax ñëpp waaye di wax ne fan yi am na laaj rot xam naa Sëñ Xaban laaj yële laaj bi desoon na leen du ñàkk danañ ko pose ab diir ndax boobu dafa laaj am gëstu bu mu laaj waaye nag tey tamit am na laaj fan yi laaj rot yu aju ci wàllu jullee niiw di laajte ndax dafa am waxtu yoo xam ne dañ koo aaye wala déet wala su fekkee ne am na ci waxtu yuñ ko tànn wala déet ñu leeral rek ne jamono toll na foo xam ne àdduna bi mujj na nekk benn kër lu xëy ca fa gën a sori ca penk ba mën naa gont ci wala mu yendu ci fi gën a sori ci sowu bi su ko defee nag su boobaa kii mun na xam lii lale wump ko ca ngoon nga mu dégg lu ni mel te du xàmmee su boobaa jaxasoo mën naa am ak riiro man ci sama jum bopp ci ay jamono la ma doon gënal lool mooy toujours rek tënku ci mazhab tënku ci ngir fatwa ba yëpp aju ca moom waaye dem naa ba gis ne tamit am na njëriñ lool waaye léegoo-léeg duy mën a ñàkk pour tudd ne wuute am na su ko defee koo xam ne xamoon na leen rek su déggee leneen tamit bu ko jaaxal mu xam ne kat lii kat wuute bañ doon wax moo feeñ fii waaye nag ànd ak leeral ne kat ngir gi ñu nekk te mooy ngirum Malik mooy lile ci loolu ndax am na waxtu woo xam ne dañ caa tere jullee niiw wala déet wala ndax am na waxtu yu gën bëgg nañ cee jottali ko ab gëstu bu xaw a yaatu tuuti rek waaye dañuy jël ci ñetti téere bidaayatul mujtahid wa nihaayatul muqtasid bu Ibn Rushd al-Hafid moom mi nga xam ne dana jottali ko wuute junj masala mi wuute ba ca am su ko defee nag dem ca téere bu gën a mag ci sunu delluwaay ci fiqh ci ngirum Malik te mooy Mudawwana lan la ci imaam Malik waxal boppam ak ay taalibeem waaye tëjee ko téere bi nga xam ne imaamul Mazari nga xam ne buñ ne al imaam gannaaw imaam Malik moom la woon moom lan la ci wax ca sharhu talqin muy benn bu ci nekk incha allahu taala des na tudd fam ko wax ak ya ci aju Ibn Rushd ci bidaayatul mujtahid nga xam ne Ibn Rushd boobu moom la ñu wax Abul Walid Muhammad ibn Ahmad ibn Rushd al-Qutubi shahir bi Ibn Rushd al-Hafid xam ne mu ngi génn àdduna ci juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom ca gàddaay ga soo demee ci téereem bi nga xam ne ñeenti xaaj la ci buntu bam jagleel palaas yi julleekaay niiw palaas yi mooy palaas yi mën a jullee niiw ca xaaj bu njëkk ba ca xatum ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom benn wax na ne boroom xam-xam yi wuute nañu ci waxtu woo xam ne dana dagan jullee ca niiw am ñu ne niiw de su ko jullee ci ñetti waxtu yi nga xam ne yax rot na ci tere ku ca julli te mooy waxtu jant bu sox ak waxtu fenkuk jant ak waxtu zawal loolu mu mel ni ñoom dañoo sukkandiku ci xadis bi nga xam ne Uqbat ibn Amir moo ko solo ne yonent bi mu ne salaatu saatin kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yanhaana an nusalliya fiiha wa an naqbura mawtaana nuqbira mawtaana mu ne ñetti waxtu yonent bi alayhi salaatu danañu daan tere ñu di ca jullee wala ñu di ca julli
ba pare di ca denc hadis boobu nag am na ci ñoo xam ne am na nañ ko gisee kon mu mel ni am na aw nit wu gis ne waxtu wu jant bi di sox ak waxtu bu jant bi di fenk ak waxtu zawal deesu sa jullee niw comme ni nga xam ne duñ ca naafila am ñoo xam ne ñu ne déedéet waxtu wu jant di sox te mooy ñaareelu wax ji ak waxtu bu jant di fenk rek moom lañ du jullee niw waaye dañ ko mën a jullee gannaaw tàkkusaan bu jant ba commencé gut sox te mooy mboq wala gel des na ko mën a jullee gannaaw julli suba feeg ba seta gut wecc ba jant bi waaj a fenk nga xam ne ñoom kon tere gi ñu ngi ko sës ci bu jant bi waaj a sox ba ba muy sox ak bu jant bi waaj a fenk ba ba muy fenk waaye gannaaw bu jullee tàkkusaan mën nañ ko jullee feeg àgguñ foofu wala gannaaw bu jullee suba mën nañ ko jullee feeg àgguñ foofu am beneen wax mu ne niw des ko jullee ci juróomi waxtu ñun dañ ko xiyaas ci juróomi waxtu yooyu nga xam ne moom tamit yaxaroot na ca di ca aaye ku ca jullee loola wax la ju ñuy nettali ci Ata ak imaamu Naxa'i ak yu ñu roog ñoom nga xam ne dañ koy xiyaas nañ ca mazhab Abu Hanifa waaw ñoom yokk nañ ci yemale wuñ ko ci ñetti waxtu ak ñeenti waxtu waa ñaari waxtu ak ñetti waxtu waaye dem nañ ba juróomi waxtu la mu ne imaamu Shaafi'i moom dane niiw mënees na koo jullee ci waxtu wu nekk ndax waxtu yooyu yonent bi tere wax lam fa tere naafila la fa tere waaye terewut fa niiw waaw loolu naafila lañ ca tere waaye du jullee niiw léegi nag fii bu fekkee am jàngkat boo xam ne wala liirkat wala taalib bu mel ni man boo xam ne dafa yem ci lii su boobaa bu jëlee benn wax rek mën naa andi jafe-jafe ci keneen koo xam ne beneen wax la gis waaye ñun ci ngir gu nekk ci ngir imam Malik soo demee ci Mudawwana te mooy téere Malik bu mag boobu nga xam ne ci delluwaay ci fiqhu Malik yi mooy téere bu njëkk donte Muwatta mooy téere bi gën a wér ci genn ci wax borom xam-xam yu bari ci téere yi nga gannaaw téere bi yàlla bi ci hadis donte am ñoo xam ne dañoo gis ne Sahih Bukhari la waaye loolu du suñu wax du suñu tomb bu ñu war a jottali ko tey waaye Mudawwana mooy marji bi njëkk ci ni nga xam ne ñoo jàng ngiru Malik ak nim tëddee ay mbiram soo demee ca Mudawwana boobu nga xam ne moom tamit ñeenti xaaj la ca buntub jullee niw nga xam ne moom sax noonu la ko adressé mooy salaatu ala al janaza ba'da subhi wa ba'da al asri julleeg niw gannaaw jullig suba ak gannaaw tàkkusaan ci xaaj bu njëkk ba ci xatub 2juróom-benn da ca rot mooy ne mu ne imam Malik mu ne laa ba'sa bis salaati ala al janazati ba'da al asri ma lam tasfarra ash-shams wa idha asfarrat ash-shams fala yusalla ala al janaza illa an yakuna yaxaafuna alayha fa yusalla alayha mu ne Malik mu ne dara nekkul ci jullee niw gannaaw tàkkusaan feeg jant ba mboqut jant ba gelut waaja sox su demee ba mboq nag su boobaa buñ jullee nii bi lu dul ñu ragal ne suñ ko bàyyee mu yàqu su boobaa dañ ko jullee donte jant baa ngi waaja sox Ibnu Qasim mu ne ma wax Malik ne ko ndax su jant bi sowee te jullee wuñ ko woon julleeg niw gi ak julleeg farata gi ban la ñuy njëkkee mu ne imam Malik ne ko buñ ci def dagan na jullee niw ba njëkk door a julli timis wala julli timis door a jullee niw ba loola buñ ca def dagan na moom Ibnu Qasim mu waxaat ne Malik mu ne rahimahullah laa ba'sa bis salaati ala al janazati ba'da subhi ma lam yusfir fa idha asfara fala yusalla alayha illa an yaxaafu alayha fala ba'sa in xaafu alayha an yusallu alayha ba'da al isfar mun imam Malik mu ne dara nekkul ci jullee niw gannaaw julli suba feeg bët setut mu ne su bët setee nag buñ ko jullee lu dul ñu ragal ne suñ ko bàyyee mu yàqu suñ ko ragalee manees na koo jullee donte bët set na wecc fii nii ne am na télé yu bari yoo xam ne am na ci
ñu ne Ibnu Qasim mu wax ne Malik jëlee na ci Naafi Allahu akbar mu jëlee ci ñu jigir ci dog boobu noonu Ibnu Qasim mu ne Malik jëlee na ci Naafi mu jëlee ci Ibnu Omar mi doomi Omar mu ne dana daan julee niiw gannaaw julik tàkkusaan dana daan julee niiw gannaaw julik suba su fekkee ne julli nañ leen ci seen waxtu ñoom ñaar mooy tàkkusaan buñ ko julee ci waxtoom dana daan julee niiw gannaawam suba suñ ko julee ci waxtoom dana daan julee niiw gannaawam Ibnu Wahbin di kenn ci dongay Malik taalibe mi mu ne jëlee nañ ci ay nit ci boromi xam-xam yi mu jëlee ci Ata ibn Abi Rabah mu jëlee ci Saïd ibn Musayyib mu jëlee ci Ibn Abbas tamit lu mel noonu ne dana daan julee niiw gannaaw tàkkusaan dana ko daan julee gannaaw suba Ibnu Wahbin ci laat ci Harmala ki nga xam ne doomi Omar la ne Suleymaan bun Hamid waxtaan na ko ne benn bis ànd na Omar ibn Abdul Aziz ci benn place ñu fekkee julli niiw gannaaw tàkkusaan Omar ibn Abdul Aziz xool gis na jant baa ngi mboq di waaj a sox mu toog xaar ba jant bi sox mu digal noddukat bi mu noddu liqaam ñu julli timis mu jullee niiw ba Ibnu Wahb mu ne mu wax Malik ne ko su fekkee ne dañoo jullee woon niiw bi gannaaw julli timis loolu de moo gën waaye suñ ko jullee woon tamit nga xam njëkk timis loolu dara nekku ci Ibnu Wahb jëlee ci Yahya ibn Sa'id ba tey beneen wax joo xam ne xam naa ne loolu taxul ñoo jóg sax mooy su fekkoon ne nit ki dafa génn àdduna di jigéen ñu dem war koo sul gis ne kat biir baa ngi yëngatu dafa ëmboon ndax dañuy xar biir ba génnee doom jaag yu mel noonu loolu moom dañ koy bàyyi ba gëstu soxla ko suñ demee ci Sharh Talqin Qaadi Abu Muhammad rahimahullah wax na ne jullee niiw dagan na ci waxtu wu mën a doon donte gannaaw tàkkusaan la fekk jant bi mboqagut waaye nag jant bi jamono bi muy fenk nag ak jamono bi muy so nag boobu duñ ko fa jullee lu dul ñu ragal soppeeku niiw ba mu mel ni ñoom suñ li mu waxat fii mooy ne waxtu yooyu nga xam ne tere nañ ko sibeel la waaye suñu ragalee niiw bi buñ ko bàyyee mu yàqu dañ ko cay jullee waxtu yépp lay doon Imam Mazari nag mu ne ñaari mbir am fii kon mu ne lu tax ñu sib jullee niiw ci waxtu yi ñu wax beneen laaj bi mooy su fekkee ne julli niiw dafa tombee la julli farata ban lañu war a jiital mu ne bu njëkk bi dañ naan julleeg niiw dagan na ci guddi dagan na ci bëccëg lu dul ci waxtu yi nga xam ne dañ caa tere julli waaye sax waxtu yooyu wute da caa am waxtu yooyu mu ne wute da caa am waaw ndax dañoo war a génnee julli niiw mu bokk ca tere ya loolu Abu Musab mu ne dafa dagan mooy ñu jullee niiw waxtu wu doon waxtu wu mën a doon mooy waxtu wu mën a doon dagan na jullee niiw waxtu wu mën a doon wax ju moom la Imam Shafi wax mu ne jëlee nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne jullee na niiw jamono bi nga xam ne jant baa ngay sox jullee nañ ki ñu tuddee Aqil bun Abi Talib radiyallahu anhu jamono bi jant bi mboq loolu mu wane ne kon dafay gis ne kon julli niiw lu war la kon waxtu wu nekk dañ ko war a def waaye nag mu ne li feeñ ci suñu mazhab bi mooy mazhab Malik mooy am na ay waxtu yoo xam ne seete nañ ko ci waaye nag ña seete dañoo wute mu ne Malik ci mu dawana moom mu ne gannaaw tàkkusaan manees na saa jullee feek jant bi commencé tu mboq jant bi su commencé mboq nag ba muy soo dañ ko seete julli suba buñ ko jullee pare mën nañ ko jullee ba jant bi fenk waaw su fekkee ne bët seet na nag ba jant bi ay fenk suba loolu tamit dañ ko ca seete loolu mu nettali ay wax yu bari yoo xam ne xam naa mën naa am sax mu gëlëmloo ki nga xam ne xamut wala mënta jikko waxe yi waaye soo demee ci mu ne Abu Hanifa ak Thawri ak Hasan ñoom dañoo seetale ñetti mbir waxtu fenku jant ak waxtu wi jant bi tollee ci digg bopp ak waxtu wi nga xam ne jant baa ngi mboq mu ne sabab bi nag ci wuute bi mooy la nga xam ne tuddoon nañ ko mooy ne Abu Hanifa ak ñi ànd ak ñoom dañoo jël xadis boo xam ne ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere julli ci waxtu yuyu tere ca ku ca denc waaw léegi loolu ñoom ci lañu xiyaas ñoom jël nasu bi ñoom ñoo nañ cey dugal julleeg niiw léegi am ñu ne kon xadis bi am la
waaye soo demee ci ashhab moom mu ne sax njolloor digg bëccëg du terewul ca benn julli mooy niiw comme ni nga xam ne si wuñ ca naafila léegi fii dafa am ñoo gis ne soo demee ci ahlu bayti ñoom amul benn dañoo bokk si ñi nga xam ne dañoo gis ne amul benn waxtu woo xam ne dañ ko ca jagleel yoxut yëpp mën nañ cee julli niiw seete googu nga xam ne amoon na rek xikma la ak yërmande goo xam ne boroom xam-xam yi dañ jàkkoon ne ki nga xam ne moo jiite te mooy Yonent bi alayhi salaatu jamono moo ko defoon ci ay nitam ngir ne lan gis na ne waxtu woowu am na tombeel naa tàngoor lool yombalee leen nit ñi pour bu tàngoor wi taree lool ñu yéexe tisbaar tuuti ba mu xaw a sedd noonu lañ leen yërëmee su fekkee niiw la waxtu njolloru nga xam ne tàng na lool ba ni mën cee loru ñu ne xaar ba mu xaw a sedd ñu def ko denc waaye duut ne pour niiw wi daf koy lor ko ñu ko niru ndax niiw bi moom su fekkee ku nar a texe la fu ñu ko mënoon def texe gi dana ko fekk bu doon ko na ma texeat la tamit fu ñu ko mën a def texe gi dana ko ca fekk léegi ci Maalik yu ne ñi nga xam ne ñoo gis ne kon soppeeku gi moom su naree am moom waxtu mën a dañ ko julli ndax ñàkk a soppeeku gi lor lay doon wala soppeeku gi lor lay doon loolu wax nañ ne ci Imam Malik moo amu ci benn wute kon suñ bëggoon a tënk ci ngir gu ñu nekk mooy ngir Imam Malik dañ naan julleeg niiw mënees na koo def ci waxtu wu nekk su fekkee ragal ne ñëw ba soppeeku su fekkee nag teewgaru ñëw ba soppeeku nag mënees na koo jullee gannaaw tàkkusaan fekk jant bi commencé gut di mboq mënees na ko jullee gannaaw suba fekk jant bi commencé gut ba set agut jant bi du waaj a fenk waaw su fekkee ne nag ko ragal nañ ak loru nag su boobaa waxtu yëpp mën nañ ko caa julli loolu moom lañ xam ci mazhab Malik mooy li wér mooy li gën a siiw mooy li ñu sukkandiku moom lañ xam moom lañ gis tamit place yu bari ñu dem ñu koy def su ko defee nag keneen koo xam ne am na leneen tamit su boobaa mën naa jubbanti li ñu wax ndax tamit xam-xam kenn duñu wax ne li ma xam rek la wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman